ah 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 kaa am na kaa am na kaa am na fu mu amee sa mburi ala rawati Ousmane Sonko ak waa kër ala rawati Ousmane Sonko Pastef ñor na ñorul ngeen publier waaw diw day waaye léegi am ngeen kaa dégg naa seen biir la de seen biir la bokk de fexe leen nag ba taaka de wane leen ko de tiitëral leen kër parce que c'est une faute grave la te lii day yàq société bi dañ si war a jug yóbbu leen ko xalaas dégg ngeen yóbbu leen ko xalaas yóbbu leen ko tamit ci émission Ndoye Bane boobu ngeen waxtaane ko na siiw de yóbbu leen ko xalaas ngeen yóbbu ko ci émission Ndoye Bane bi ngeen yóbbu ko l'Observateur ndaxte lii xam na ma ne moom kaka def ko bokkoon Pastef balaa mat minute ngeen génne ko dëgg na am na si yéen 4 jours ngeen di ko livi di fent nii génne na kaa am na réglé leen seen kaa wallaay topp Ousmane Sonko rek matin soir di bind si moom ay sos moo xam l'Observateur télé bi yax yi rajo bi lay yàlla du nit li jënti leen ko nit xaw ma ne kan la de xaw ma kan la jéemu maa xam sax kan la waaye nag dégg naa nag émission am neex na de émission bi dégg naa neex na waaw kay réglé leen seen kaa yàlla bëri sutura waaye kay yàlla bëri sutura ñi ngeen di bëri wax yëpp kenn waxu si ñi ngeen di bëri wax yëpp kenn waxu si benn si waxu nit ñi di leen si wax TFM ay noppi sax man walaay cuum waaye waaw wax toj ngeen fi wooy